dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaat naka yéenekaay xëyandoo tàmbale ko le vrai journal boobee ak ñaataangoom naka daanaka dikkaat nañu ci concert bi nga xamante ni moom la ñu namoon a amal ni ki démb concert boobee naka daanaka dafa mujjee nax saay naka ndax ñu bëri naka yëngatoo wuñu ana lu tax naka yéenekaay bi ne conseil casserole boobee du coup de maître du coup de moon maanaam dafa sëngéem dafa selew naka daanaka kenn génnul yéenekaay bi xëy na koo fusal tribune yéenekaay bi dikkaat ci concert boobee nee na concert boo xamante ni amul casserole nee na góorgóorlu ci jamono ji la ñu tal moo di nekk ci tabaski bi ngir fexe rek ana lan la ñu am rek bu war koo mun a matal rek loolee tax naka daanaka booy xool naka li nga xamante ni si moo di concert boobee mujjee lajji lii quotidien ni lajj kay xam ngeen ko fausse note la ñu amal concert boo xamante ni si daanaka sëngéem loolu lañ ci gën a nemmeeku kenn wuyu su nag booy xool loolee naka yéenekaay bi de laa tuddee ko nii leçon d'un fiasco boo xamante ni daanaka gis nañ ko boolee naka lañ doon xaar ngir xale naka dal dee kandang loolee mujjita antul ubbil yéenekaay yu bëri naka ñoom ca la ñu xëy l'exclusif yéenekaay dikkaat ci leneen li nga xamante ni wax nañ ko moom critique yéenekaay moo di la mayonnaise n'a pas pris nee na mayonnaise bi jàppul de la ñu bëggoon a yëngal nañ ba sonn nag waaye mu jëw la jàpp ndax bool ya génnuñu gone ya génnuñu ana lu tax naka yéenekaay bi ne daanaka booy xool ci jamono ji gone yi wala sax waajur yi am na leneen lu ñu tal te moo di tabaski ji moo tax daal concert boobee naka mujjee sëngéem lool Ousmane Sonko wéet ak concert am Vox Populi ne na gaay naka moo di sénégalais naka ànduñu ko Ousmane Sonko bi la yoon naka ci concert boobee nga xamante ni da koo dal dee woot ndax yëf ya moom daanaka kenn wuyu ko Ousmane Sonko bi nga xamante ni si dafa bëggoon rek escan wi naka dal rëy tëggaat bool yooyu moom mujjee nañ cee yekk njokona la kenn tëggul naka ni ki démb ci ngoon daanaka le témoin yéenekaay xëy di témoigner ak concert u casserole boobee nga xamante ni si ñu ngi ko doon xaar ni ki démb la mu ko duppee moo di Bercy de faible intensité maanaam xadar bañ sa doon séntu yëpp amuñu ko ci nga ni ma lan yéenekaay bi ne concert u casserole boobu nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina koy woote waat daanaka naka bu njëkk ba moo gën a xumb fuuf bi la yoon naka lañ sa nemmeeku moo di ab teekaaral ab sëngéem boo xamante ni si daanaka kenn mënee su ko wax l'observateur ne le grand flop maanaam lajj bu rëy boo xamante ni leaderu Pastef fi gis nañ ko ci moom gannaaw ba mu woote ab concert casserole googee naka dafa mujjee kasaaroo ndax daanaka kenn tëggul kenn yëngatuwul silence glacial maanaam loo xamante ni si daanaka booy xool gaa ñi dañoo jënd glace ndax li ëpp ñu nekk ci faree ci ruq-ruqu Ndakaar yi ci banlieue ak ñi nga xamante ni si moo di ci université moom donte naka tëgg nañ waaye naka bari na lool ay gaañu ndax ay jàppante ñoo fa amoon l'observateur nee na arme bu bees bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yaakaaroon naka loole naka mujjee naa lajji ndax concert boobee naka gaa ñi mujjee nañ koo tegee na le te dem jublu ci leneen li ñu war a jublu kay enquête yéene kay xëy na koo fësal ca Kafountine accident bateau boobee naka mujjee naa métti de ndax nee na tak lu tolloo ko fukki doomi aadama yoo xamante ni mujjee nañu ñàkk seenu bakkan nga ni ma lan ndax ni ki démb naka gisaat nañ ay yeneen i niw yoo xamante ni ca biir ndox ma procureur bu Ziguinchor moo ngay digle nag ab application jëm ci loi boobee naka danañ ko teg maanaam daan képp koo xamante ni si laale nga ak mbir moomee nag procureur bu Ziguinchor nef kafut si réewul si naka mbir moomee naka daanu ko leeral ba mu leer nañ ba képp koo xamante ni laale na si rek ñu dal di lay daan ubbil yéene kaay bi Les Échos waxaat ci leneen ak concert bi nga xamante ni Ousmane Sonko dal dina koy amal daanaka nag ñu bëri ci askan wi dañ koo budde dañ koo gedd dem ci yeneen beneen occupation te moo di wàllum politique ubbil direct news face à face diggante Lat Diop ak Ousmane Sonko daanaka mbir ma moom moo ngay gën a métti de ubbil yéene kaay Lat Diop ci jamono ji moom daanaka mayel Ousmane Sonko dara naka fu mu jóg rek dal dee bombardé waa ji Les Échos yéene kaay itam ca la dal dee xëy leneen la yéene kaay xëyee naka bokk na ci départ Moustapha Niasse gannaaw naka ba mu jeexale 13e législature boobee Moustapha Niasse naka dal dinaa tekki ndombal tànkam ci assemblée nationale waaye itam dal dinaa tekki ndombal tànkam rek ci lu jëm wàllum politique Moustapha Niasse nag fi mu ne nii nee na moo ngay dem noppalu ji gannaaw naka ba mu defee ab carrière boo xamante ni yàgg na lool ci wàllum politique homme d'état boobee tàggatoo na niki démb foofee ca penc ndaw réew ma Moustapha Niasse ñi nga xamante ni moo nekkoon président assemblée nationale daanaka nag ñi nga xamante ni ñoo fare woon ci kujje gi ñoom naka daanaka dañ doon ñaawlu doxalinam Moustapha Niasse moobee naka mujjee naa tekki ay ndonga tànkam rek ngir dem retraite dafa jot nag Niasse Kumba AFP la grande épreuve Moustapha Niasse le départ qui plombe l'espoir Moustapha Niasse dem na Sud Quotidien ca la xëy ne fi mu ne nii naka waa AFP naka war nañoo xoolaat naka la ñuy taxawee ndax AFP boobee seenub chauffeur boobee bu demee ndax du nax saay lu mu ci doon lu ne nag ñi nga xamante ni ñoo fa fare am nañ liggéey bu mat sëkk bi nga xamante ni def na ko moom Zahra Iyane Thiam moo ngi ci lii quotidien ubbil yéenekaay nee na fàllum financement jëm ci commerçant diggante Pikine ak Guédiawaye jox na leen lu tolloo que 250 millions ngir rek commerçant yooyee mun a yeggali seen liggéey waaye itam mun a demal seen bopp loolee niki démb la ko jëwriñ bi doon joxe ñu jox dugg ci wàllum tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay fekk fa Ama Baldé bi nga xamante ni moo ngay wax rek ne combat am ak Bombardier la ca des bareetul li ci des rek moo di jaldee joxe avance ndax li nga xamante ni moo di négociation yi di waxtaanee moo ngay avancé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Ama Baldé nee na sama xel dal na bu baax a baax ci bëreeg Bombardier te mun naa koo daan Alioune Gueye la mu xamle rek moo di Bombardier dal dinaa pare ay Ama Baldé Bombardier nga wax de mbër la de ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg